Assalamu alaikum wa rahmatullah sama ga na ngi def na nar ngeen ñep ku nek ak sa tour ak sa centre tay nak wolof la bëgg wax quoi deggu ma wolof bu baax ngeen ko xalaaré ay thème corona bi la indi quoi coronavirus yalla ñu yalla dimbali mu baña yeesu bi rek parce que afrique commencé na ka am commencé na algérie yalla bu mu yegg ci yenen pays ci yenen pay africain yalla nako yalla yalla na yalla jappale mo baña ray nit ñi fofu ci algérie ah ande man corona bi daf ma hawati tanga parce que afrique fi ni ñun ño gëna neew doole ba paré ñun suñu lekké sa mënu ko protéger dañuy lekk lu ne ci mbeddam ñu dem rek ñu amé suñu xeyfé rek am envie lek dañuy jënd lek té fébar bo bu gaawé ni mom ci lek yi lay gëna jaar bu xuma la nak bu fébar bo xamanté ak ngalaw la parce que li man dama ko jappé comme ngalaw rek en tout cas nañ préparer en attendant contre yeggul fi goma mu baña yegg ci fi ni dala na bu fi yegg yalla bu mu fi yegg parce que amuñu benn moyen bo xamantene dañ koy xawa éviter tuuti sax lu ko tuba bi mëna éviter ñun dañu wara préparer ci suñu def suñu kentala kattan ñu baña négliger parce que ñun africain dafa bari négligence ñu jënd ci masque yi ñu xamé né yalla bu fébar bi dugg bu fébar bi démé ba dugg ci bu kenn genn di doxant bo xamé né yeggul ci sa koñ bu dem benen koñ bi wala lool nak préparation bu may lam képp ko xamantane xam nga né am nga famille jandal say lek bala mo ñëw nga xam na suñu waxé taju la di nga taju am lo lek ba en attendant ñu ko ñu ñëw def parce que li affaire bu ndaw lu mo ray ci ay nit ci ay jour dafa bari ci dal degg na gaay dina merum yalla mo commencé wacc ci ñun mo commencé mo wacc ci sinuway sax lay wax parce que ci ñom la ñëkke ndax liñ doon door julit yi di lan maltraiter di lak coran bi ah bu dé lool la dé war nañ ñaan yalla mu dimbalé ñu mu arrêté fébar bi parce que moom rek mo ci mën dara keneen moom ci dara ku bu ñu waaye nag fu merum yalla wàcc affaire bi du doon affaire bu ndaw yalla dafa bari doole xolal fu mu ko jaarale rek ci fébar boo xamante ni kenn comprendre ko ci ngalaw ci ngalaw am na ñu mu alakoon ci ngalaw ah ci jëmmi jamono yu yàgg mais jamono bii tamit ñëw na bii tamit nii laa koy waxee parce que man lii dama ko jàppee comme ngalaw rek toute façon daal yal nañu yàlla jàppale yàlla bu fi feebar bi yegg si yàlla bu mu fi yegg si daal laa mën a wax